xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. am na ñuy taxaw di wax ne police ak gendarmerie du ñoom ñooy aaye cigarette beeg tux bi dama leen di défier loolu amut. Touba bañ fi indee gendarmerie spéciale lañ fi wax gendarmerie spéciale lañ fi indi fi brigade spéciale am na fi. muy gendarmerie indi fi commissariat spécial muy bu jannatu bee soo demee sax liir loolu lañ fa bind fii ndaam taxaw nañ fa yàgg nañ fee taxaw Mbàkke Touba ñëw ñu arrêté Mbàkke Touba bi ay policiers wàccee ñëpp visité ñëpp ku ci am cigarette wala risla wala leneen lu xeetoog yooyu dañ lay jàpp yóbbu la kon nañu bu ñu wax ne police mosut fee aaye cigarette ki poona ki yooyu déedéet loolu amut police kuñ fi fekk nga yor bagage yooyu dañ lay jël yóbbu la loolu mooy dëgg waaye nag sëñ bi mu ñëwee jël liggéey bu rëy bii jox ko suñu mbokk yeeg suñu royukaay yi muy sëñ Modou Amdi Mend moom mu jox ko waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu yor ko nag yorin bu am solo ndax dañ koo teg rek ci ndigal lañ ko teg di ci dox waaye nag ndigal googee tey soo xoolee honorable député sëñ Cheikh Thioro lu tax mu wax ci lii wax ci wàllu civil du yar moroomu civilam loolu du kàddu goo xamante ne moom moo ko njëkk a wax du kàddu boo xam moom moo ko njëkk a wax waaye sëñ Muntaxa mi nga xamante ne moom moo ko njëkk a wax sëñ Muntaxa bi ko njëkk a wax dafa am foo xamante ne fa la yemloo ñi nga xamante ne ñoom la dënk warmaay Touba daa am fu mu leen yemloo ndax ci biir wax ji sëñ Muntaxa waxaat na ne duñ fi dóor kenn wax na ko de sëñ Muntaxa wax na ne duñ fi dóor kenn duñ fi rey kenn ñaari wax yi wax na ko sëñ Muntaxa nee na duñ fi dóor kenn duñ fi rey kenn ku def naka sudul noonu dinañ toj sa kër génnee la dëkk bi ndax dëkk bi dëkkam la titre foncier la kon Baye Fall yi Sëñ Muntaxa bi mu leen di jox ndigal gi daa am fu mu leen orienté gaa nag ñoo ngi ca li Sëñ Cheikh Thioro wax PM wax ko tamit mooy tey tamit état tamit responsabilité am du toog di seetaan ñaari kuréel ñi yore ay armes ñu nar a daje loolu état waru koo seetaan te su ko seetaanee fayir na mission am ndax état tamit dafa am ay démembrement état dafa fay am gouverneur teg ko fi teg fi préfet teg fi sous préfet ñu teg fi maire loolu yëpp ay démembrement état la loolu tamit ñu indi fi commissariat spécial tey brigade spéciale gendarmerie soo demee garage Dakar am na brigade gendarmerie nga dem Thiawène am na gendarmerie nga dem Belel am na gendarmerie nga dem Ndindi am na gendarmerie nga dem Ndaamaatu am na commissariat police nga dem Guy Mbind am na commissariat police nga dem Jannatul Maxwa am na commissariat spécial police léegi nag honorable député sëñ Cheikh Thioro bu muy wax na leer waxul na benn yoon nañ fi teggi Baye Fall yi nañ fi def naa ndax sëñ Cheikh Thioro yàgg nañ si dëkk bi ñun ñi yàgg nañ si dëkk bi dafa mas a am ñoo xamante dañoo mas a yore li nga xamante ne mooy warmaay dëkk bi comme ni nga xamante ne jumaa ji jox nañ ko nu mu tuddati waa kër sëñ Afe nu mu tuddati damay fàtt waa daayira Muxaddamaatu Xidma ñu yor jumaa ji ni ñu ko yoree noonu la amee yeneen kuréel yoo xam ne ñoom ñooy yor nangam ak sangam waaye tamit li nga xamante ni gis nañ ko ci dëkk bi su yàggee mën na sax indi guerre civile te loolu tamit état du bàyyi noonu du bàyyi loolu tamit di jàll ba tey ay ñaari kuréel di dóorante moom mu ko soog di ko saa kon su boobaa dafay fayir mission am honorable député sëñ Cheikh Thioro tamit
dañ leen jox mandat député pour ñu toogal fi askan bi tamit su nekkee ne askanu Touba wala askanu département de Mbacké gis na loo xamante ne lu mën a indi ay jafe-jafe la ci dëkk bi war na koo mën a teg ci assemblée bi interpellé ci premier ministre interpellé ci ministre yi nga xamante ne seen compétence la ñoom su boobaa ñu jël seen responsabilité te loolu nan lañ koy defee mooy ñëw ci kanamu sëriñ bi xamal ko ne sécurité ñun la war état sëriñ bi dëkk bi sa dëkk la wax ñu nan nga ko bëggee su nekkee ne sëñ bi da leen na wax ne leen dañuy jël ay am na kuréel muy Baye Fall dañ leen am ñuy jël jox leen lenn ci wormay Touba su boobaa état bi tamit dina ko wax xamal ko ne ko nag dinañ wax ne un civil fii la ay prérogatives am fii la tàmbalee ba fii la yem ndax ñun gis nañ fi ñoo xamante ne dañuy arrêté ay oto di leen laaj seen i këyit te bokkuñu te duñu ay homme de tenue ay civil lañu te tamit leer na ma ne duñu ay Baye Fall ndax man lu ma leer ba leer suñu am di moonu mbenda wala sëñ daam sooda ñoom duñu jël kuréel yooyu ne leen soo leen demee dee leen arrêté oto yi di leen laaj nangam wala duñ leen ko wax léegi nag dafa am loo xamante ne ay kuréel yoo xamante ne ñoo xamante ne dañoo dugg ci biir dëkk bi di mbubboo ay Baye Fall te doonuñu ko di def loo xamante ne mën nañ ko takkal Baye Fall yi loolu rek a tax tey honorable député sëñ Cheikh Thioro waxee ni mu waxee noonu rek a tax PM tamit waxee ni mu waxee ndax tamit tey honorable député tey am na fi ñoo xamante ne dem nañu fii ci benn kii def fa loo xamante ne tey ñun bu ñu interpellé si yenn kilifa waa ànd sàmb waa sàmb kii wormay Touba dañoo ne ñooñu bokkuñu si ñun kon moom noo tax ñu mën a déggee ne am na ñoo xamante ne ñoo ngi ci biir dëkk bi ñoo ngi bëgg a dugg ci biir dëkk bi di dugg ci ay kër jàmbur wala di interpellé ay nit ci yoon yi di jël seeni alal wala di def ak ñoom loo xamante ne demeewul noonu di ko moomale bu ko moomale Baye Fall yi te Baye Fall yi laale ñu takkewuñ ci loolu nag responsabilité état la mu ñëw dugg ci biir dissocier ñay def loolu ñay def yëfu banditisme boobu ak ñi nga xamante ne ñoom la sëriñ bi jox ndigal gii foofu la sëñ Cheikh Thioro waxee te tamit nañu xam ne état dafa am ay renseignement te lii suñ ko encadré wul état bi encadré ko ñun waa dëkk bi tamit ñu jóg encadré ni ñu ko war a encadré ba ci ñi nga xamante ne ñoom lañ jox liggéey bi sëñ Dame Soda ak ñi mu àndal ñëpp ñu ñëw encadré mbir mi su boobaa ñun lu ñuy xaar ci liggéey bi résultat yi ñuy xaar ci waa ànd sàmm worma dëkk bi résultat yi ñuy xaar si ñoom mën nañ ko am parce que ñeneen mën nañoo dugg def fi loo xamante ne mën na indi leneen ndax tamit fii dégg nañ fi ay vidéo ñoo xamante ne taxaw nañu def ay vidéo ne pare naa man dinaa génnee fetel ku ma def nangam dinaa génnee fetel dinaa nangam kii ne man ku ma def ni dinaa léegi nag loolu yëpp su nekkee ne keneen koo xamante ne daa dëkk ci dëkk bi ne dinaa def nangam ku ma arrêté dinaa def nangam kon su boobaa su yàggee ñaari kuréel mën nañoo ànd mën nañoo jàmmarloo te su boobaa du baax ci état bi du baax sax su ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo dëkk Touba bëgg fee dëkk bu léegi nag wax ji honorable député wax du waxu dingat Baye Fall yi PM tamit li mu wax du waxu pour jëlee li fi ne ndax fii li fi loolu daf fee mas a ne ñoo xamante ne ñoom ñoo lay naan sumil say dàll tey sooy dugg si jumaa ñoo lay naan sumil say dàll defal lii defal laa loolu daf fee mas a am ci dëkk bi waaye nag dañ koy encadrer dañ koy encadrer li nga xamante ne wàllu état la wàllu takk der la waa takk der ak wàllu état di ci nekk li nga xamante ne wàllu
war ma dëkk bi la ci colin ci leneen ak leneen ñoom ñu doxal ko comme ni leen ko sëñ bi sante mbir mi noonu la demee mais mbir mi nekkul ne dañ fay bëgg a jëlee Baye Fall dañ fay bëgg a jëlee ndigalu sëñ bi wala yooyu déedéet bu ñu jaxasee honorable député wala ñun ñii ak Baye Fall yi wala jaxasoo si ñun sëñ bi la ñuy topp